Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbokki julit ñi rawatina mbokku àdduna bi ñoo ngi leen di ziar di leen baalu xaq ci xormay weeru màgg wile di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sunu bopp di ko ñaanal bépp jullit noonu leen koy ñaanalee képp koo xamante ne moo ngi ci àdduna bi rek di feddali kóllëre gi nga xamante ne yàlla boole nañu ko rawatina ay mbokk jullit ci gën ji weer gi nga xamante ne sunu borom jagleel nañu ko muy weeru koor bi nga xamante ne mooy weer wi nga xamante ne yàlla moo ko jagleel tabbal ko ci jullit ñi jox ko nag gën ji xeet mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla may ñu ci at mi yëpp nag may ñu benn weer boobu nag mu tuddee ko weeru koor muy bonus bi nga xamante ne mooy bonus bi gën a mag ci atu weeru jullit ñi bokk kon boobu mooy weeru koor kon yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo seen bii nga xamante ne moo di Mak Pro TV ñu koy doxal saa su ne sak at wu ne ñuy doxal wi nga xamante ne moom moo di weer wi kon noonu rek la ñuy santaate yàlla bu baax a baax mi ñu may ñu fekkee ren ji koor gi ñuy ñaan yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi tey sunu waxtaanu tey bi dañu koy jëmale ci ak wayjur ak doom bu ñu waxee ak wayjur ak doom nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon ni wayjur dana ameel doomam ak ñu ni ko naka la wayjur di amelee doomam ak mu ni ak yi kat wayjur bi ameel na ko doom ji ñu ni ko waa loolu mooy ban ak mu ni wayjur bi nga xamante ne jur na doomam ci anam wu sell laata loolu mu ni wayjur wi ki nga xamante ne mooy ku góor ki wala ku jigéen ki yow mi nga xamante ne yaa am baay boo xamante ne baay bu baax la baay woo xamante ne yar nañ ko ci dina lislaam bokk mu ni yow baay bi na nga wutal sa doom yaay woo xamante ne yaay ju baax la boo ko wutalee yaay ju baax yi tamit teewul bu leen yàlla àndee ba ngeen am fa doom wala ngeen am fa tut tànk bokk tut tànk boobu ngeen am nag ñu ni la na nga ko wutal tur wu baax boo koy wutal tur wu baax itam bu demee ba mag na nga ko dalal mu jàng téere yàlla bi muy alquran bu demee tamit ba toll ci am soxna nag yow wayjur wi tamit na nga ko wutal soxna kon yooyu may ñetti àq yi nga xamante ne daje na ci wayjur bi moom mu sàmmante kook moom ak doomam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di àddu ba tey mu ni doom ji yow ameel nga àq wayjur bi mu ne na nag ñaari wayjur yi nga xamante ne moom la doom bi ameel àqam bi si njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu koo laaj ne ko waa doom ji bu dee dafa am teranga wala doom ji bu dee dafa am dara loo xam ne daf koy joxe ci ñaari wayjuram kan la ko war a jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na nga jox sa yaay mu ne wax bu dee dafa liggéeyaat ba amaat teranga nag kan lay joxaat ñaareel ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko joxal sa yaay ba tey ñetteel ba itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu laajaat ko mu ni booy jox tamit joxal sa yaay ba muy ñett yoon waaye ñeenteelu yoon ba nag mu ni na nga jox sa papa kon nga déggee si ne kon jullit bi wala boog doom ji da nga ameel sa wayjur ak waaye ak bi tamit wayjur bi dana ko ameel doomam kon moo waral alxuraan addu ca sunu boroom ne gannaaw ba ngeen gëmee yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ngeen topp ñi nga xamante ne ñoom ñooy seeni wayjur mu ni sax yow mi nga xamante ne yow yaay doom ji ngalawaay sa wayjur na nga ko jox ak bi nga xamante ne moo dox seen diggante ngalla na nga ko respecté ni ñuy respecté sunu wayjur alxuraan addu ca ne bu kenn wax joo xamante ne sax da ngay wax sa wayjur benn kàllaama goo xamante ne daf koy metti wala boo kàllaama boo xamante ne daf koy nakkari ba mu mere la ca wala boo mu jàppal la dara seen diggante kon yow mbokk ak yooyu moo daj ci jullit ci wayjur bi ak la nga xamante ne moom moo di ay doomam yow doom ji tamit ak yooyu moo daj ci sa digganteeg sa wayjur kon yooyu yi nga xamante ne moom mooy àq yi nga xamante ne moo dox ci diggante wayjur ak doom ñu sàmmante ko bu baax a baax
xam ni amuñu lu ëpp wayjur ndax bu ñu nee lu ëpp wayjur ñun ñëpp xam nañu ni bu ñu xerloo ba xelawlu te am xel xam nañ ni sunu wayjur sax kenn mënu leen a fay. lu waral kenn mënu leen a fay particulièrement li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni boo amee na nga jox sa wayjur bu jigéen ndax wayjur bu jigéen ndakate moom sonn na ci doomam waaye tamit yërëm na doomam parce que mbokk ki la yërëm mooy ki nga xamante ne keroog ba nga juddoo ndax ñun ñi ñëpp kenn ku si ne ak yow mi may déglu xam nga ni sa wayjur am na loo xamante ne tey boo ci toppee woon rek tey doo yegg fii wala doo màgg ba mënal sa bopp di ko jéppeek ni ni mel wala di ko xas kon nag nañu gën a jàppaat sunu wayjur yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni képp ku ñaari wayjuram gërëm yàlla gërëm la te aljana mooy sa kër képp ku sa ñaari wayjur jéppi nag maanaam mu xalab la mu mere la te it amoo ci moom benn njëggal kon nag boo faatoo yow tamit yàlla dana la jéppi te jéppim yàlla moom safara rek la lay jural kon yow mi may topp sunu émission liñ ci des ci ay kàllaama ci ay waxtu daanaka noppi na jeex na kon dañ leen di joxaat dig daje rek insha allah rabbi ba prochaine émission wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh